ayca ba tey ñoo ngi fii ci marché bi fekk fi suñu benn yaay boo xam ni jàmbaar la ndax moo ngi ci taabalam di jaay ay jënam di daan dooleem yaay booy tur bi nan la. man Mari Mbaye laa tudd. Mari Mbaye yaay sama doom baay. Mari Mbaye. sama doom baay nga alors yaay Mari tey dañu gis ni xale yu bëri léegi cere ji dañu ko moderniser waaye léegi dafa ëpp ndax cere ji saucisson ak tàndarmaak lu ne lañ ciy def yaay naka nga gisee loolu. moo tax wér gi yaram jafe. cere bu njëkk ba da ngay togg rek dugub kese la daan doon doo def mbokk doo def ceeb doo def dara da ngay togg normal moo tax suñu mag ñi gën a wér xale yi ndax lu ne lañ ciy def waaw. xale yi dañ ciy def ba def ci nenu baxal dégg. waaw loolu nag loolu jaaduwul loolu baaxul nañ ko togg normal rek waaw bu ko defee wér gu yaram mën a am waaw loolu daal laa ci xam. alors yaay tey xale yi nga xam ne itam mënuñoo mooñ mënuñu bañ na ko ba sax léegi cere ji dañu koy commandé. seen yaay leen ko jàngalu luñ la jàngalu doo ko mën sa doom bu jigéen boo ko amee booy mooñ da nga koy woo te bu tuuti defal ko si bool wala nga defal ko si leket bu ko defee day mën ndax yow dañ laa jàngal mooñ buñ la jàngalul woon mooñ di nga mën a mooñ waaw loolu laa ci xam. jërëjëf yaay booy en tout cas yaay. sant naa bu baax a baax jërëjëf yaay. kay. ayca ni ma leen ko waxee woon léegi ñu ngi jàkkaarloog sunu benn yaay booy yaay noo tudd. mère Adama Gueye. mère Adama. mère Adama ñoo ngi lay nuyu tey di bisu tamxarit ni ma ko doon waxee sànq nga gis léegi cere ji xale yi dañ ko moderniser mais dafa far ëpp yaay dégg naa léegi nenu baxal ak yaay saucisson lu ne la ñuy def ci cere ji. waaw dañoo bëgg rek cere ji neex mais nag ñun nag duñ ko defee noonu nañ ko togg ba mu neex daal bomb ko ba mu neex daal waaye duñ ci def ay nenu baxal ak yooyu nañ ci def suñu haricot blanc raisin sec bi daal di koy bomb ba mu neex waaw. daa togg nan ngeen daan cere yéen. boobu cere siim lañ daan togg da nga daan togg ñeexu yàpp bi rek ak tamaate rek siim amul bomb amul dara laala ba mu saf def mu neex ba dee mais léegi nag xam nga jamono ji rek day soppeeku moo tax xale yi di ko bomb ba mu neex defal ba mu baax daal waaw. waaye bu ëppee est-ce que duñu lor tamit. du ëpp da ngay def lu yem rek. lu yem rek waaw am ñoo xam ne dañuy def ay tàndarma ay beurre ay diw ñor ak yooyu ñu ne duñ ko ci def bu ñu jëlee diw gi daal bomb def suñu haricot blanc def suñu raisin togg suñu sauce ba mu neex daal di teg def suñu meew. waaye xale yi léegi daa mel ni mënatuñ cere ndax am na ci ñoo xam ne sax couscous la ñuy def vermicelle ñenn ñi sax dañuy commandé cere defar ñeex wala ñu commandé ñeex defar cere. waaw jamono jee ko laaj rek jot gi moo dul am pour nga nekk di tay ak def yooyu xam nga xale yi mënuñu ko boo xëyee ñu ngi si liggéey bi ñu ngi jaay léegi duñ ko man loolu moo tax léegi boo defarloo sa cere ba mu baax nga togg sa ñeex mu neex rek def waaw bu dee ñun mag ñi nag mun nañ ko def mais xale yi amuñu temps boobu. waaw waaw. ayca sama yaay loolu la gis jamono day soppeeku en tout cas kontaan naa bu baax a baax jërëjëf yaay Adama. ayca ba tey comme ni ma leen ko waxee sànq tey di yowmal ashura di tam xarit ñu daal di dugg ci marché bi nag daal di waxtaan ak suñu yaay ji ci cere ji jamono bii xale yi ni ñu koy defee ñu daal di taxaw ak ki nga xam ni moo jiite marché bi ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey jii nii moom moo leen jiite di suñu yaay sàmm nag la sant xanaa dañuy bañ mu lekk suñu micro yi rek comme Mbaye laa sant waaye baa ma jox ko mu nuyoo yaay maa ngi lay nuyu. maa lay fay. tur bi naka la. Ndeye Samb. Ndeye Samb waaw. alors yaay booy tey ñu gis tam xarit ji bu njëkkaan dañ daan gis ni cere ji dañu koy def mu simple rek ñu daal di dem wal ko mooñ ak yeneen yi ci topp daal di def ñeex moo xam ni ñeex mu ñu mën a lekk la mais léegi ñu gis xale yi ñu ciy def ay saucisson ay tàndarma ak yeneen yoo xam ni sax mën na dem ba indi constipation. waaw loolu ci ñu xale yee ko xewal léegi rek waaye ñun daal ñu def noonu ñun dañuy defar cere rek mooñ defar sa cere ju baax bomb sa laalo def sa raisin ba tey man moom laa def man du ma bomb cere léegi nag xale ñoo xewal loolu waaw loolu yëpp amu ci solo na neex rek ñeex mi neex far. alors xale yi nga xam ni itam mënatuñu cere ñenn ñi mënatuñu mooñ ak ay araw ak yu ñu mel yu bëri yi nga xam ni liggéey yu demee noonu la xale yi mënatuñ ko ba tax na ñu bëri sax léegi dañuy commandé cere. waaw dugg amatul léegi ndax itam réew mi mbay mi doxatul su mbay mi daan dox da ngay bay ci mbay mi dund ci mbay mi léegi nag mbay mi doxatul da nga koy dem jëndi te xam nga ko mel ne man say waa kër bëgguñu cere doo dem jënd cere man tamxarit ba tamxarit laa defar cere samay doom mënuñu cere samay waa kër mënuñu cere loolu moo waral ñàkk man cere gi fi mu da ngay gis ko dem commandé nga ñëw commandé la mu xajam wala nga defar nga jëm jënd cere pees mu xajam loolu yëpp mi ngi si jànguñu ko moo tax ne loo jàng doo ko mën. loo jàngul rek doo ko tari en tout cas yaay booy kontaan nañu bu baax a baax ay ci jërëjëf.